ginaaw dal bañ ko joxe abdou nako indil ay gind ci li nga bind abdou aziz nako ba kay wat nañ ko general gay fay ben fan dong la may colonel bi ngir mu tontu ala wax la ko tiyé ne kané serigne fallou cheng amul lu waxul ci touba dedd parce que jeng mi ne inspecteur general d'état di ije da wara dom kon ci touba ge te gis djuroom bel fuk ak djuroom ñaari nit yi ne kon mbacké lañu sante nekul nañu wara tan nak manam conseil ya wara nek kon ci commune ba commune lu ko be amna maire bu bes la c'est mustapha job lay wuyo mustapha job ci bopam nak neena amine dem meng ndjay ma nga xamne mo fa djugé ak équipe am dou len top dedd chasse aux sorcières du pap ertel len sonal len ci soxla wa lu ko dal la fassene ne mo mustapha job mustapha djexade nitel groupe parlementaire ci enquête yene kay neena président Macky Sall fum nek ni kon pression wu dal lañ ko law waaw te président ci bopam nak buñ ko baye ak bopam kessé da la mujj def ni abdou diouf manam ne yacc baye ko suko djébalu nak sax rapport yi nak japp nañ nguru Macky Sall gi doyna wa keur gi bu kawlak ñom ciat ak kilifa ci tribune yene kay neenañ Macky Sall ci bopam mo won askanu Sénégal ginnaw membre yalla mari dal japp nañu ne danaka lañ doon dund ci jamono Abdoulaye Wade dal lañu dund ba légui ni lay moy baye len ko mu liggey baye len ko mu liggey nit nak bo nek ak mom te do ko wax deug xam nga fan ngeen ni mujjé doorante compagnie kessé la ilaha illallah man nak aladi sama yaram neexatul dama xawa jëm mak fo ay courpagne di genn ak do rek ay bañ ñu wad ak bëc ñu tok sorelma ay monsieur da la xam def sama ndaruk soow sama attaire di mbelax ak di super mberay suma paré ne la aladi tegal joni joni.